maintenant. xam nga tey jii nee nga dafa am ñu bëri ñoom dañu leen a jàpp muy ay ndaw. xam nga Sénégal le droit de manifester dafa nekk ci constitution bi ñu tënk ko ci waaye nag manifester boo xam ne dañ koy apprécier li nga xam ne mooy préfet bi wala gouverneur bi dañ apprécier ndax war na mën a am ou non bu ñuy xayma demande yi ñu jot ci manifester régime Macky Sall toll ci 4633 demande de manifester xam nga ñaata lañ ci rejeté 136 ban réew ngay gis nga am ci nombre bu doy noonu 4633 demande de manifester 136 donc lañ ci rejeté. kan moo gën a démocratie fu démocratie gën a bëree ni Sénégal. mais est-ce que. ele vai checar. décision la rek parce que xam nga aussi il faut que ñu éviter chiffres yi sans pour autant joxe ay précisions. boo ñëwee par exemple 4600 et quelques manifestations ci 10 ans. équivalence bi xam nga lu mu doon 460 manifestations par année. xam nga année bi ñaata jours la 365 jours. maanaam yow romb nga bis bu nekk manifestation. doo ma ni opposition sénégalaise boobu ba tey ñu ngi nekk di manifester matin midi soir. donc li ñuy wax en fait mooy que manifestation yooyu ñuy jël mooy comme par exemple bërki dem ba ñuy tere nit dof stade bi mu doon def parce que concert dañ ko ciy boole tànn biir yi dañ ko ciy boole sabar yi dañ ko ciy boole ak yeneen lépp li nga xamante ni sur la place publique la da ngay dem nga def demande da ngay def lettre d'information ñoom ñooy apprécier bu ñu ñëwee dañ koy autoriser ñu autoriser ko bu ñu ñëwee dañ koy apprécier dañ koy kii interdire ko maintenant léegi nag ci loolu la ñuy jouer ni ñu 4000 et quelques manifestations 100 nañ ci interdire alors que encore une fois 4000 et quelques manifestations alors que 10 ans xam nga ñaata jours la 3665 jours maanaam manifestation yooyu ëpp jours yi ci 10 ans xam nga loolu yanul maanaam te aussi ñun Sénégal la ñu nekk donc xam nañu ni loolu du ay manifestations yoo xamante ne ay manifestations de contestation la maintenant beneen mbir bi aussi bu may dégg c'est-à-dire gis nga dafa yomb trop nga ni ñëw toog ci télé saaga ay institution dem ñibbi fii boo juumee ci virgule duñ la ko baal. Pape Ndiaye preuve la Pape Alé preuve la keneen ak keneen ak keneen buñ la xasee ba catégoriser ba ni yow da nga far ci opposition bi wala yow da nga haine wala da nga contre Macky Sall boo juumee virgule duñ la ko baal. mais bu nekkee beneen côté bi nga nekk mais saagal ku la neex defal lu la neex waxal lu la neex dara du la ci fekk ñi ngi naan balle perdue yoo xamante ni ci Afrique centrale la xaw ma fan ak fan Damboj lan la toog wax. wala Damboj lu mu doon wax ay fen la. loo xamante ne ay nit ñoom ñoo ko témoigné jugle émission ñu topp la dóor la ay bal fetal man ñu pompe ma gaz wala ñun ñëpp dañuy fet wala boog effectivement bokkuñu Sénégal bi ñuy dund parce que madame am na sañ-sañu wax lu ko neex day ñibbi tranquillement këram bu xëyee suba dem xool fu ko neex doxantu fa te dara du ko ci fekk mais bi tey amul sañ-sañ boobu tout simplement parce que bi tey li muy wax arrangé wul peut-être une partie de la population wala une partie d'un parti politique donc je crois que vraiment li ñuy wax nii nekkul loo xamante ni vue de l'esprit la nekkul loo xamante ni aussi dañ koy créer amul kenn kuy toog ci plateau télé am irresponsabilité bu toll ni di naan da ngay saaga institution boo ko defee waxuma la saaga institution rek demal ci réseaux sociaux yi ñi doon wax ay écart de langage yëpp féetee ci opposition ñu ngi ci kaso bi te beneen mbir bi aussi gis nga mënuñu demander opposition bi quand même ñu nekk ay hypocrite mënoo ni yow sa siège bi ngay defee conférence de presse dañ koy barricader teguñu ko fenn madame elle est légaliste nañ ñu wax ban loi moo ni tey jii parti bii nii day def ay réunion ñun ko doog fi defee ñoom waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji nga xamante ni ñu ngi nekkoon di wala Benno Siggil Sénégal jamono yi ñu nekk di def seen manifestation Abdoulaye Wade sañul woon xalaatul woon naan day dem ci li nga xamante ni mooy seen kër yi ñu doon defee manifestation ni doon ko fi defee opposition bi lu mu métti Abdoulaye Wade doon bàyyi ñu teel seen ay manifestation waaye léegi bu nekkee da ngay jël ay député représentants du peuple ñu sol ay écharpe verte jaune rouge yow xooloo écharpe verte jaune rouge bi nga xamante ne moo tax tey jii ñii naan 4 avril terewul nga gazé leen ba noppi nga leen kaay leen ñu def fête indépendance ñoom bu ñu amee ful la waxuma la sax ay tontu de duñ la tontu dañ lay vu ignorer la dem seen yoon. d'accord ok alors ñu jàll ci. xam nga nag député yooyu muy wax. xam nga El Hadj kii Mouhamadou député yi. gis nga écharpe bi ñuy takk. dafa am solo écharpe boobu caaxaan wax ko génne.
gars yi gis ngeen waa Benno Bokk Yaakaar yi gis ngeen ñii buñ leen bàyyiwul di leen invité ci plateau yi di leen boole xale yi ah dinañ mas a wéet fii xaru wala ñu xaru ci biir plateau bi laay yéen da ngeen di dem ci plateau yoo xam ne da ngeen fay fekk ay xale yu ndaw yoo xam ne jàng nañ li ngeen jàng loo leen jàngul xam li ngeen xam ba pare xam loo leen xamul ngeen di toog ak ñoom si ay plateau di débat ak ñoom te yéen daray xam-xam newul seen bopp yi moytu leen xale yi ay maam biram yi ay ngañ demba moytu leen booy yooyu moytu leen booy dañ leen di sifaay ci plateau yi te doo leen ci mën dara xoolal lii lan moo ko gën a doon gàcce moo wax ngay wax sa waxu daanu saret yi waaw drapeau bi balaa nga koy génnee doo ko génnee si ay caaxaan kan moo ko génnee ci ay caaxaan moo ma jaaxal lii nag mooy waxu daanu ci saret dëgg man mère bi moom bu nekkoon sama yaay moom billaay bu ñëwee ci kër gi moom duma ko xool quoi wala su ma yégee ni mu ngi dugg si damay dem tëdd sama néeg mais lii gàcce la yow télé bi nga toog sa doom yi ñu ngi gàll di la seetaan ngay ñëw fii wax loo xam ne après sa moroom doom moo lay démentir quoi te ci lépp ci xam-xam la koy teg bu mu la dalati dégg bu mu la dalati balaa ngay joxe ay chiffres calculal nga xool ba xam lii xel nangu na ko wala xel nangu ko quoi mais bul ñëw noonu rek tamit yaay booy yaa am gën a xam quoi del calculer del toog nga calculer li ngay wax nii est-ce que yenu na maanaam aw lii xel nangu ko li nga wax nii xel nangu ko tamit maag yoway wax xel nangu loolu waaye way mu dalaat la parce que mag nga mais yéen waa Benno Bokk Yaakaar yéen moom man moom xam naa ne daal mais yéen moom après 2024 laa leen di xalaatal quoi yéen après 2024 yéen lan ngeen di doon ci réew mi lan man daal loolu maa ngi koy xalaat quoi seen xel yëpp jàpp ngeen ne nag maanaam yéen nguur gi da ngeen fii des abadan loolu ngeen foog mais 2024 yéen ay weer moo leen fi dese te loolu moom amul sax ma dikkam ma dem amul laam-laame amul sikki sàkk 2024 bii moo ngi jeexal ngeen te loolu lu leer laa leen wax lu leer mooy jeexal ngeen man nag après boo leen jeexalee ba pare lan ngeen di doon ci réew mi man loolu jaaxal na ma trop parce que yéen daal vraiment mooy loolu quoi gars yi nañ jàll si deuxième cas bi ñu xool vidéo bi am. man dajal ma suma photo bi ñu xam ne man mi ñu doon wax comme raykatu nit la wala agresseur la wala sàcc bi na xam dinaa sensibiliser jeunesse su Grand Yoff bi ba ñu am métier am liggéey mais kii wan ko caméra bi. waaw mais Dof xam nga lii. si ambassadeur sensibilisation banditisme. waaw mais Dof. maa ciy génnee suma. non Dof attends fii Dof. man ngay fii doomu Macky Sall nga fi photo wool c'est différent. waaw suba nag lay seeti président pour mu accorder signer suma ambassadeur sensibilisation banditisme Dof Ndeye au niveau de partout. léegi may jël booy di leen wutal xëy ak gontu xumaan nekk sama conseil. mais yow da nga yaakaar ne xanaa man léegi man aw ma droit am nguur ci kii bi même Sonko sax su ñëwee suma këyit boobu Macky noonu di appuyer. moom la Sonko di appuyé waat booy man xoolal Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse sax. man li may jubbanti moom mënu ko jubbanti. bëgg a raw da nga yaakaar dam fi nekk fii nii man di yor ay maquette wala di 15. hey suma booy videur bi bodyguard bi lii dañ koy wax kulal noonu rek bul yàq saa suñu émission. kii moom nee na léegi moom mooy ambassadeur bi nga xam ne moom mooy conscientiser ndaw ñi pour ñu bàyyi agressé. pour ñu bàyyi ay sàcc pour ñu bàyyi ay def yu ñaaw léegi yow ñu invité la ci plateau nga toog jël paaka roof ko ci sa ginnaaw yére après nga ne yow yaay wax ak ndaw ñi quoi man sax yow xam nga man ku ma fekk may wax ci yow dina ne mais yow est-ce que ça va yow bul tardé bul yàq sa temps quoi mais xam nga da nga koy gis muy affiché wu ak ñoo xam ne ay fils du président xam nga ma xaw ma nan man doomu président bi nu mu tuddati waaye xaw ma tur bi sax parce que man ñooñu vraiment jàpp ma seen man lijjantiwu ma leen daal gis naa ko mu nekk ak doomu président de la république xaw ma nu mu tudd xam ngeen boo demee ba ne yow dañ la jox benn ndombal tànk boo xam ne maanaam yow yaay ambassadeur bi nga xam ne yow band yi ak fàqmaan yi nekk di jël alalu jàmbur yi ak di def lu ñaaw yow yaa leen war a conscientiser
mais yow war nga mën a fexe ba defaraat sa image defaraat sa bopp parce que ñu baree bari ci liñ la jàppoon ci liñ la toppee mooy li nga doon wane ci sa yaay wane na dangaa bëgg sa yaay wane na yow sa yaay moo la ñor xam nga nit moom Sénégal fii buñ gisee ku fonk yaay dañ koy fonk dañ koy yërëm dañ koy jàppale affaire yooyu mais yow li ñuy wax li Olof Njaay di wax ndox du bàyyi yoon quoi ndox du bàyyi yoon parce que yow toog si plateau télé jël ay paaka di ko def sa ginnaaw yére comme ça yow xam nga ne ndox du bàyyi yoon parce que lii doyoo ko dara bu fekkee yow bàyyi nga agressé bàyyi nga def lu ñaaw looy jël paaka di def sa yére di dem di toog si ay plateau télévision joxuma la conseillé parce que man xam naa ne yow mooy loolu man waxuma ak yow quoi mais ñi la ne dañ la ñi ne dañ lay kii ñi ne dañ la jox xawma lan pour nga nekk ambassadeur yow moom ambassadeur ndaw ñi mënoo ko nekk wala nga dem ànd ak Pape Malick Ndour xam naa ni mooy loolu quoi vraiment suñu réew mi daal cat topp nañu bu baax a baax te fan yi yëpp gis naa ko nag de mu ngi ubbeeku rek di wax man joxuma la importance man joxuma la importance bu rëy boo xam ne dama war a mën a jël sama temps di def ay vidéo ci yow mais comme ñoom jox nañ la importance ba ngay ànd ak ay doomu président di photo bañ naan léegi dañ lay def ambassadeur xaw xale yi ñu xam ne dañuy def lu bon pour yow nga conscientiser leen léegi nag ñi la jox loolu quoi nañ xoolaat liñ la jox parce que ñoom dañoo juum xaw ma ñoo ko tey sax parce que ku war a conscientiser pour ngeen bàyyi après moom mu yor paaka def si ginnaaw yére Sénégal léegi da ngay gis nit nii ngeen gis nit mu yor jëmmi dof di def yëfu dof ngeen jàppee ko dof fekk doful de day lijjanti boppam gis ngeen dof nday mi doful dina jàpp ko xam na ne gars yi fi mu toll nii jot ci li ñu yor yi jafewul mooy xaalis bu bari bi ñu yor te liggéeyuñ ko te moomuñu ko instant yi ku ne leen yaa fi nekk rek di nga ci am sa wàll gis ngeen man Moussa officiel mii su ma bëggoon a jot sama wàll suba dama koy jot parce que ñoom le fait que nga ne leen yaa fi nekk rek yow après da ngay jot quoi ñoom instant yi xooluñu ku leen di nax ak ku leen di naxul dof nday ak ñu mel ni moom dañ leen di nax dofuñu de ñoo ngi ak seeni xel parce que man ñii des fois dañuy dem ba nga xam ne maanaam yéen askan bi dañoo yeewu bu yàgg te yéen yëgoo leen ne askan bi yeewu nañ sénégalais yeewu nañ jeunesse bi yeewu nañ fii kenn mënatu fee nax kenn yéen nag yéen a continuer di nelaw ba léegi 2024 le 25 février bu nee leen pëgg non di ngeen yeewu 2024 rek moo leen mën a yee fi mu toll nii ay wax yeewu leen ay vidéo yeewu leen ay vaar yeewu leen dara yeewu leen yéen 2024 ngeen yeewu te maa ngi wax sama mbokk patriote yépp vote yi maanaam ni ñu koy waxee bindu bi nga xam ne moom lañu war a bind ci liste électorale yi le 6 lay commencé na ngeen gaaw ngeen dem bind ji parce que weer kase lañu maye pour bindu bi te normalement affaire bi 6 mois la waroon def ñu maye weer 1 mois kese lañ maye pour nit ñi dem bindu ji te dañ koo ñëw def ko ci biir weeru koor pour bëgg ngeen taayal pour bañ a dem bindu ji képp koo xam ne nag yàggaa nekk ci réseaux sociaux yi di xeexal président Ousmane Sonko bu Sonko wootee nga ñëw te yoroo woon carte d'identité tey sa xeex lenn kase la mooy nga dem bindu ji fexe nga ñëw nga bokk ci élection yi bokk ci ñiy fal ak ñiy folli parce que combat bi du ay wax kase ëpp importance mu ngi suñu kanam mooy élection yi te pour ngeen mën a voter il faut ngeen dem bindu ji yéen ñi amagul carte d'identité boo xam ne dafa am carte électeur ndax am na ñoo xam ne am nañ carte d'identité te carte d'identité bi mënul voter léegi ñi nga xam ne am nañ carte d'identité bu mën a voter nañu téye seen carte d'identité ñi nga xam ne am nañ carte d'identité te mënuñoo voter nañu dem ci mairie bi leen gën a jege ñu laaj foofu ay renseignements yi dinañ leen wax ni ñuy def ba mën a am seen carte bu ànd ak électeur ñi nga xam ne amuñu ci benn nañu dem ci mairie bi wala ñu dem ci police bi ñu laaj renseignement xam nan la ñuy def ba mën a bindu parce que affaire yi 1 mois la dafa gaaw kon nag képp ku toog di ko négliger yow moom génneel sa bopp ci patriote yi bu ñu sonal na fi sonko quoi nga gis ne carrément affaire yi 1 mois la nga tëdd sa kër ba affaire bi jeex noppil ci combat bi te xam ne bokkatoo parce que affaire bi loolu la quoi da leen di jaral bu dee seen réew jaral na leen jug leen ngeen dem ngeen laaj ji ay renseignement si nu mu gën a gaawee nii ngeen dem ngeen uti papier yi leen laaj ngeen dem bindu ji mën a bokk ci élection yi mën a bokk ci ñiy voté
mais bu leen toog seen kër rek nopp toog ñu Sonko boo xam ne bu la Sonko soxlaa ci urne yi dafa amal benn njëriñ Sonko kon jug leen ñu sauver suñu réew. voilà loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné wu sama compte bi ngeen abonné wu sama deuxième compte seen YouTube beneen bi dinaa def lien bi ci suuf ngeen dem abonné wu foofu maas parce que gars yi seen bii ma yor ni mën naa xëy mu am jafe-jafe yàlla nañ ci yàlla musal mais da ngeen dem abonné wu foofu en attendant pour benn vidéo bu leen mënul am fii di ngeen ko am foofu daw leen ngeen abonné wu foofu ngeen activer cloche bi di like vidéo yi nag like bi mooy bouton bi def nii te mu nekk ci suuf bës leen ko sama gars yi jaa ngeen jëf. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.